xol yépp tooy laal jëmmi jooy laal sa dem gi tiis laal Seex Saaliw Mbàkke xol yépp tooy bismillaahi inna waliyallah jërëjëf Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke yàlla na fi yàgg loolu gër mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ginnaaw bi ñu sante yàlla bind si yonent bi ñu ngi gërëm ñëpp ñuy seetaan topp seen site Touba Khadim TV di site boo xam ne bu mat a bàyyi xel la ndax ay donge tarbiya yi ñoo koy taxawal ba ci wane liggéeyu sëriñ bi di ñaan ne ko ñëpp topp di leen présenté nag suñu émission boo xam ni bëgg nañ ma dem fépp ci àdduna mooy lu la Serigne Saliou defal émission boobu nag tey ñu ngi koy ubbee tey jii fii ci Daaru Tanzil si dara suñu invité suñu Modou Thiam suñu Modou Thiam ñu ngi lay jaar di la nuyu di la dalal ci émission bi di la bàyyi la nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa Touba Khadim TV ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di leen nuyu sëñ Cheikhouna yow mi nga xamante ni bi yaa amee émission bi ñu naan lu la Serigne Saliou defal dina siyaar di ñaan émission bi Serigne Saliou yëkkati ko boole ko ci émission yi nga xamante ni bi nit ñi ñu ngi koy teewlu te jariñu ci bu baax wax ci kàttanu Serigne bi. jërëjëf sëñ Modou Mbé yaakaar saa borom na ma ñaan yëpp barkeb Serigne Saliou waaw ñu bëggoon a xam nag kan mooy sëñ Modou Mbé Thiam. waaw jërëjëf sëñ Cheikhouna Modou Mbé Thiam mi ngi juddoo Tëngéej duggee l'école Njaaréem boobu lañ ko jëlee maanaam jox ko Serigne Saliou waaw Modou Mbé Thiam koo koy Modou Mbé Thiam. ndeysaan waaw kon muy mel loolu kon mu mel ni si Modou Mbé kon dem nga ci école laata ngaa dem daara loolu am solo la waaye ñi ngi laaj yëpp Modou Mbé Thiam kañ la dem daara Serigne Saliou ak fan la jaar. waaw ñu ngi dem daara Serigne Saliou 95 ñu ngi jaar jannatu booba daaree jannatu ji noppeegul woon sëñ bi daa àbboon ay kër dugal ñu ci mu la kër gi taqaloo kër Baye Mouride foofu la ñu njëkk a jaarale ñu fa jaaree ñu yàgg fa lool ginnaaw bi guddi Kazu Rajab la ñu jël yóbbu Touba Xelkom boobu nag fa la nekk ba ñu jugee ci daara ji. ndeysaan muy lu am solo wax nga ni kon ni tamit ku tedd ji daana xam bis yi muy sañcee daara ndax wax nga ni bisu Kazu Rajab moom ku ne xam na ko ndax ku ne xam na ne sëriñ bi wax na ni Kazu Rajabin akramani kon loolu day mel ni ci lay dàkk mbégte moom mel ni kon 1980 nga dem daara ja jaar ci defee sëriñ bi jaar ci jaar yi wax yëpp ba mujjee Xelkom mel na Xelkom nga njëkk dem fa nga mujjee wala am nga yenn yoo jaar yu dul Xelkom. waaw Xelkom googu moom bi ñu tàmbee Touba Xelkom moom maanaam jugeewaatul ba ni ñuy jugee ci daara ji ndax Touba Xelkom ñun ñi ko sànc ca jamono boobu ñun ñi nga xamante ni sëñ bi dañoo naaw sëñ Abo Gueye bi fa nekkoon. waaw ñan fa indiwaat ñooñu kenn jëlewaatu leen fa yóbbu leen ci beneen daara foofu di leen sëñ bi wàccoon. kon muy mel ni kon fa nga dalee sam njàng fa nga defee li nga war a def lépp. waaw foofu sax ñi ngi dalee jannatu sax moom. ndax bi ñuy nekk jannatu sëñ bi yónnee woon na ay sëñ daara foofu ñoom sëñ Aada Cissé sëñ Talla Baye Fall sëñ ñu bari daal ci jàngalekat ngir ñu dal foofu lañ tàmbalee jàng alxuraan ak yëpp def ci xasida yi laataa loolu nag laataa ñëw ci daara bi daan jàng dugg ci daara ne foofu am na daara ñu tuddee daara sëñ Muntaxa bu nekkoon suñu kon foofa lañ daan jàngee arab ak alxuraan di nam ci xasida yi tuuti am na solo tabarkalla mu mel ni kon nag ginnaaw bi nga jaaree ko fi yëpp ba saa borom dogalam boobu ba nga dellu si lan nga nekk bi nga jógee ci daara bi. waaw daara ji nag bi nga fa jógee bëri na ay jaar-jaar yu ñu jaar. wax dëgg yàlla bëri na jaar-jaar yu ñu jaar waaye li ci gën a ràññeeku mooy jàng xasida ak di woy sëriñ bi. moo ci gën a ràññeeku am na nag yeneen jaar-jaar yu ñu jaar mooy ak suñu palaasu nag di fa liggéey. ak yooyu ginnaaw bi loolu tamit ñu dem ba suñu xëy na activité mayatuñu toogaay beeg yooyu la tënk lool ndax nga xam na Cheikh bi jaamu Serigne Saliou yàlla fi yàlla tënk dañu daan soxla ci lu mel noonu ba tax na suñu jot mayatuñu ko woon waaw lu bëree bëri moom moo ma jox sëñ bi waaw ba tax na ñu daal di liggéey bi ak loolu mënuñu ko woon a boole ñu mujjoon féetewu ci loolu
waaye teewul nag ñu dugg seen yëfi bopp ak suñu mbirum bopp di lijjanti waaw boobu ba tey ci loolu lañ nekk. tabaarkalla mu mel ni wax na li mu fi mu jaar ginnaaw sëriñ bi mu ne kon da mel ni tàggatu sëriñ bi la woon ak jàngkat ñaar yëpp nag benn ndax jàngkat boo ko déggee mu ngi jàng xasida te xasida moom ku ne xam na ko mooy xasdu sëriñ Tuubaa dafa xam ne kitaabat yi faaxat su yoo xa tarbiya bokk la xëy leen au su yoo xa tarxiya kon ci loolu nga nekk loolu moo féete kaw lépp ginnaaw bi di ko tàgg ndax ko defal lu la jomb di ko tàgg kon loolu lépp du jàllee nag ñu wax ni daanañ jéggi ñu daa ngi jàngal sëriñ bi ñu bëgg a xam nag noo ko daan jàngalee ak yan xeeti jàngale nga la sëriñ bi daan bëgg ñu ngi koy jàngal laata ñoo ci di gën a yaatu. waaw sëriñ bi moom ni ñu daan jàngalooyee mooy li ñu daan jàngaloo bokk ci gàttal mooy dafa sos ay sas dafa am sas xasida yoo xam ne dañ ko tuddee sas bi ñu xasida yu ñu dajale maanaam mu joxe ko ci daara bi fi mel ni képp ku nekk ci kuréel maanaam kii la ngir maanaam ñëw nga war koo mokkal muy xasida yooyu léegi nag li gënoon a taamu ci ñu koy yëkkati mooy juróomi xasida yi jësuma muqaddama Mafaatihul Jinaan midaad yi yooyu bokk na ci ñu gënoon taamu ci ñu koy yëkkati bu ko mooy sëñ Cissé waaye njàng mi nag génnut sëñ Massamba muy wàllu sëñ Massamba moom lañ daan jàngaloo di ma ko def loolu nag moom ci la ñu yar ci la yar ak gépp njabootam dongo yi yëpp bu ma nee njabootam mooy dongo yi waaw mooy dongo yi ñëpp ci la leen yar ñu jàngul mag ñi mu mel ni fekkoon na mu raaf lool mu tumuraanke lool sëriñ bi yëkkatiwaat ko ba mu mel ni mu mel tey waaw kon loolu moom dañ ciy santal sëriñ bi bu baax a baax ci yoon woowu rek lañ tegoon waaw ñu fas yéene cee tege faawu tamit waaw lépp luñ mënaat ci jàng tamit jàpp gi ñu jàpp loolu moo tax ñu mën loola ci njàng ndax day njàng moo xamante ni bii boo ko peegee yeneen njàng yi yëpp dara moo du la ci tëj. waaw mag loolu am na solo muy mel ni kon ni nga ko waxee loolu la émission bi di wëndu mooy loolu la sëriñ bi defal donc wax nga ci benn cër bu am solo muy xasida ndax ku ne xam na ni Serigne Sall bi li mu gënoon a fonk la bokk na ci tamit dekkalaat li xamante ni daa xawoon a raaf ma jàngu mag ñi nga xam ne ñu bëree bëri te fekkuñu ko ñu fexe ba ñu bëri fekk ko kon demee ne loolu bokk na ci li ngay leeral muy loo am solo loo xam ni Serigne Touba loolu la gën a yitteel ginnaaw loolu it li nga ko leeralee yaakaar naa ni dara gën kaa leer yoon wi ak sas wi ak bëgg-bëgg yi ak fexe ba ku ne xam ne ni ñuy jàng xasida mooy lan mooy di ko jàng njàng mag ñi di jàng xasida yi mu joxe woon mooy lu mel ni gës bu nga xam xadama am na solo gannaaw bi nag ñu bëgg xam lan nga la sëriñ bi defal loo xam ni dina ko wax mbokk taalibe yi ñu mën cee yokk ku ne xam ne ni ku ne sëriñ bi am na lu mu ko defal waaye loo teg nga ci wax lépp waaye di nga ci am loo xam ne dañ ko leeral nit ñi mu doon loo xam ne da nga koy yëg di ko dund mooy xam ne boo ko waxee ñëpp mën cee jëriñ lan la. waaw li ko sëriñ bi defal de moom mënuma koo wax ci benn jotaay waaye li ma defal de amul kenn koo xamante ne ni mënati ma defal lu mel noonu ci kaw suuf te li ma defalit bu mu ci yamee képp day doy sëkk ci man dootuma soxla yi fi kenn. waaw sëriñ Saliou li ma defal bokk na ci loolu ma la wax ni xaside yi xaside yi de defal na ma ci loo xam ni tax na maanaam mu ràññee ma tax na fu mu ma gisee jaar ci sama tur. moom sëriñ Saliou waaw loolu defe naa bu ñu ci amoon rek day doy sëkk am sëriñ Saliou fu mu la gisee jaar sa tur wala mu yónnee woolu la ngir jàng loolu xasida loolu bu dee defal rek tey jii mun naa ni àdduna bi wala boobu ñiy xëntewoo jëm ci moom ñëpp ku ci sañoon am lu mel noonu loolu di sëriñ bi defal na ma ko xasida yooyu mu ma defal ndax tax na mu joggi ci loolu may fanaanoon moom benn néeg ñuy waxtaan ci lu bari waaye du lépp lañuy waxe waaye xasida yooyu mu ma defal tax na sonn ma ci dara te sama aajo mi faj ci lépp ndeysaan kon loolu mel defal kon Serigne Saliou di defarekat la woon kon mbokki taalibe yi ñu xamee ko noonu lii mooy suñu première émission bi nga xam ne mooy Touba Khelcom TV di ko wane mooy doole Serigne Saliou dafa dalal suñu mënule ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp joxe di daje beneen yoon jërë ngeen jëf tànk yee gaay dootu fi am ci
Cheikh Saliou Mbacké